بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة عن هذه الأمة صلوات الله عليه وسلامه عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المشاهدون الكرام، نحن معكم أيضا في قصة سيدنا يوسف، وسنتلقى اليوم إن شاء الله في الحلقة 27. bokk yàlla ñu ngi sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala di ko ñaan mu dotti waamee xéewal suñu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ànd ak yéen ci jotaay Seydina Yuusuf ba tey gisoon ngeen jotaayu ñaar fukkeel bi ak juróom benn gis nga la ca amoon ca mooy fi mu nekk nii léegi nag am na ay poste de responsabilité yoo xam ni Yuusuf dénk nañ ko gis ngeen di ngeen ci gis yeneen yoo xam ni moo gën a kawe yoo xam ni dénkaat nañ ko tey ginnaaw ba nga xamee ni buur bi natt na ko ba saytu ko gis ni kii xelam ñor na xam-xamam bari na firi na gént yoo xam ni ñu ëppoon xam-xam ci dëkk bi tële woon nañ ci def ko. donc loolu taxoon na gis ngeen mu woote woon pour ñu andil ko Yuusuf waaye gis ngeen charte yam tëraloon ni du ma mën a ñëwee noonu ñu bàyyi ma noonu fekk tuuma yi ma tegoon sama kaw tegguwuñ léegi nag ñu laaj jigéen ñi waaw maa xat bu kon na idrawatun na Yuusuf kuy seen mbir jamono ji ngeen di sàkku Yuusuf jigéen ñi lañ d'accord mooy ñoo tooñ ñoo juum ñoom ñoo doon sàkku Yuusuf defu dara seddal nañ ko ku sedd la ku fegu la. loolu tax na buur bi mu dégloo Yuusuf tamit ci wàllu xam-xamam ak ci wàllu daram ak ci wàllu yaram ak tegginam gis na ni kii xel mi mu am ku ko dénk poste de responsabilité maanaam ku ko dénk benn liggéey ci réew mi mën na koo daldi liggéey. donc tey dinañ gisaat incha allah léegi nag lan mooy yi nga xamee ni yeneen yu bees yu buur bi di dénkaat Yuusuf kon du ñu def lu ànd ak yéen ci suñu jotaayu ñaar fukkeel ak juróom-ñaar mi ngi noonu alxalqa as-27 jotaayu ñaar fukkeel beeg juróom-ñaar a ngi noonu waaye léegi. waa église ba ña ngay waxtaan seen biir léegi nag dañoo war a fexe ba tere nit ñi duñ dimbalante ak Yuusuf bu fekkee nit ñi dimbalante woon ak Yuusuf nag moom boo bokkee dana yonjax dana daanu man li ma xalaat daal mooy ñu jéem a rey Yuusuf rek loolu laa xalaat man buñ reyul Yuusuf daal fi mu nekk nii ay mbiram dana gën a yëg ca kaw mënuñoo def dara ba atteem du jëg kaw ay responsable du rëy lu dul ñu rey ko. أظنكم تضخمون الأمور. léegi daal damay bañ résultat yi yem ci firi ay gént rek léegi nag dañuy Yuusuf dañ koy bañ a jege rek parce que am na yoo xam suñu jëflanteeg moom dañ koy gën a yëkkati mais man daal am naa tey ay xibaar yu naqari not gi ñu Yuusuf notoon ca gént ga tax na ñëpp di ko waxtaane ci dëkk bi ko defee ni ñëpp danañ jublu ci ñun nag wan ñu ginnaaw. xam nga ni suba dañuy def benn cérémonie war a fal Yuusuf jox ay poste nag léegi nag lépp loo xam ne mën nañ ko def rek pour Yuusuf mu am moom ay lënt ci xelu nit ñi nañ ko def buñ deful loolu nag moom li waa ji wax dana am mooy yëkkati ko dana ko def
nee na ko man nekkoon naa ci pale ba Potifar ay at waaye Yuusuf du moo doon woote nit ñi ci yàlla waaye nit ñi ñoo ko bëggoon ca boobu sax woowagu leen donte yàlla nga woon ak ci moom looloo tax nag comme que daawu leen woo ñu jékki-jékki bëgg ko ñoom ñëpp sopp ko looloo tax nag gars yi daawul ñëw fii ci pale bi daawul ñëw ci li ñuy wax église bi doon jaamu yàlla léegi mu ni préparé leen nag ngeen dem nag ca cérémonie ba seet nag lan la ñuy doxal ngeen fexe ba nit ñi ngeen dugg ci biir nit ñi di poser ay question ak i laaj yoo xam mën ngeen koo laaj buur bi wala Yuusuf yoo xam du ci mën a tontu bu ko defee place bañ ko tegoon dana nekk place bu suufee yéen daal fexe leen ba préparé seen i laaj yu ngeen koy laaj rek ci wàllu économie beeg yëpp ndaxte moom ab sàmm la bu xamul dara bu ngeen ko laajee loolu amaana mu daanu bu ko defee nit ñi duñ ko teg fenn mbokk yi daa mel ni buur baa ngi noonu nag di préparé pour génn wala dem ci cérémonie bu mag ba nga xamee ni moom la woote woon pour feeñal nit ñi ay poste de responsabilité yoo xam ni moom la bëgg a dénk Yuusuf ginnaaw bu mu ko nattee ci xel ma xam ni kii vraiment lu bëree bëri dana ko man ndaxte dénkaane moom noonu la poste de responsabilité boo koy dénk da nga koy dénk koo ko xam c'est pas que fii la bokk wala fële rek wala moo gën a jege nga koy dénk koo am ay compétence lañ koy dénk koo xam ni boo ko joxee am na xam-xam bi man maîtriser na ko dana ci mën a def li nga xam moom la dëkk bi bëgg loolu kooku la ñu war a dénk xam ngeen mbokk yi buur bi démb la dencoon way juróom bu góor muy Amin Xawtib as-Salis donc léegi ca la leen waxe woon ni nag bu subaa danaa organiser benn cérémonie boo xam ni tëralin yu bees yi ma bëgg a tëral danaa ko wax ni mu nit ñi ña nga jóge soow ba dañoo denc woon Amin Xawtib as-Salis démb nee na ñeent fukki at a ngi nii léegi mbir mi changement mi ngi commencé am nag man moom bëgg naa Amin Xawtib Rabe xale bi moom bëgg naa ko ndaxte dégg naan dafa bëggul xeex bëggul xare bëggul dara nee na man moom bëgguma ko moom lu tax mooy bëggul amun gëmul amun sëriñ bi maanaam gëmul yàlla yi loolu tax man dama kaa bañ gis nga ku ci nekk na nga gisee amun na nga gisee buur bu bees bi Amin Xawtib moom dégg naa ku bari yërmande la ñëpp nee nañ dafa bëgg ñu ñàkk ñi ak ñi nga xam ne ay jirim lañ looloo tax man xale bu góor bi ma bëgg kon est-ce que kii ci ginnaaw mooy Yuusuf waaw moom la kii mooy firikat bu mag bi firi woon moo firi gént ba ca natoon ñëpp ñoo xam ne mooy labbe yi waajaa ngi noonu ngeen di gis ak taar ba waaye mais xale bu góor bi dafa rafet daa mel ni ku dal la nag te it ko am respect la ko am dignité la ku ci nekk yaa ngi wax say xalaat kii ci buur bi kii ci Yuusuf waaye mi ngi noonu yaay ji ànd ak moom ak soxnaam Nafartiti mbokk yi Malik ibnu Zahra mi ngi noonu ci ginnaaw gis ngeen ko mooy mbokkum Yuusuf moom moo ko jaayoon Yuusuf noppil yow mu dof mi baa xam nga ni buur bi buy romb ñëpp dañoo war a noppi maanaam na ngay wax la dal ci ginnaaw gis ngeen foofu nag la ñu war a defee cérémonie bi ki féete càmmoñ mooy soxnaam Nafartiti ki féete ndejoor mooy yaayam waaye Malik mi ngi noonu mbokk yi def na ñaar fukki at fii ci dëkk bi bëggoon a jotaat ci Yuusuf waaye tey la koy doog a gis ngeen ñu ngi noonu di yéeg pour def nag cérémonie bi bu ko defee ñu déglu buur bi lan mooy soloy jotaay bi ngeen soldaar yaa ngi noonu ñëpp ñëw na pour teew li nga xam ne mooy cérémonie bi gis ngeen tour boobu ñuy def mooy tour bi nga xam ne léegi nag dañuy dox diggante nag nit ñi ak buur bi pour assurer sécurité bi te buur moom jotaay bu mu amee rek daanaka dana ci am ñoo xam ne ay noonam lañ dana ci am ñoo xam ne ay soppeem lañ waaye fexe ba sécuriser ko kilifa moom dañ koy sécuriser loolu mooy tax njombe doo am rawatina ko amal njëriñ dëkk bi man maay Amin Xawtib Rabia maay àtte dëkk bi maa yor dëkk bi maa ngi ràññee nag Yuusuf mii
nga xam ne am na xam-xamu firi gént dama koy dénk léegi dénk naa ko benn poste mooy kabirul mustashar dénk naa ko tamit li nga xamee ni mooy waxtaan mooy diisoog buur bi dénk naa ko tamit mu yor wàllu mbay mi waaye tamit beneen distinction bi mooy ban mooy moom laa dénk tamit li nga xam ni moom la ñuy tuddee bërëb bi gën a kawe ñu jox ko ko ca mooy corridor bi mooy tamit le grand prix du roi moom laa ko dénk kon am na ñetti poste mooy kabirul mustashar au conseil du roi moom lañ ko dénk wala nga ni le conseil particulier du roi maanaam ki nga xam ne mooy xelal buur bi ñaareel bi mooy raisul li umuri ziraa mooy ministre de l'agriculture moom lañ ko chargé waaye tamit moom lañ dénk li ñuy wax corridor c'est-à-dire le grand prix de chef de l'État gis ngeen mooy caq or boobu nga xamee ni ku ñu ko dénk ku ñu ko jox rek mooy bërëb bi gën a kawe ci dëkk bi yow lañ ko dénk place bi gën a kawe ginnaaw buur bi yow yaa ko yor ngeen ñetti poste yooyu lañ ko dénk mooy ki nga xam ne mooy diisoo buur bi ñu ko wax le haut conseil du président de la république wala le conseil particulier du roi ñaareel ba mooy waaye moom lañ dénk ministre de l'agriculture moo jël wàllu mbay mi lépp lu ci aju waaye beneen bi tamit mooy ala maqam fil misra loolu ñuy tuddee le grand prix de chef de l'État maanaam li nga xam ne moom la buur biy joxe nee na maa ngi sant buur bi ci cofeel gi mu am ci man ba dénk man lu rëy lii nee na ko dénk lii mu ma dénk dafa am lu ma fàttali ci fan yee passé bi ma nekkee ci Paris Poutivre Kalimama nga xam ne moo sës ci Zuleyxa di loxo ndeyjooram saa yu ma bëggee doye dal bëgg maa xeeb rek daf ma daan dàkkantale sàmmkat bu doyee di bi taxawaalu ci gétt bi noonu la ma daan woowee ndeysaan sàmmkat bi la ma daan woowee moom Kalimama moo tax bu li ma buur bi jox tey loolu la ma fàttali léegi bu buur bi jógee nag pour dénk ma li jëm ci wàllu mbay meeg lépp nag damaa xalaat ci sama xel ni waaw sàmmkat bu doon sàmm ay xar nan lañ koy dénkee lii nan lay amee xam-xam nan lay mën a dénk nan lañ koy mën a dénk lu jëm ci wàllu mbay mépp ci ndigalu buur bi nga loolu kon sabotage la kuñ doon wooyee sàmm bi taxawaalu ci géttu buur bi ñu dem ba dénk la lépp mu dellu ci wàllu mbay mu ni kon loolu kéemtaanu yàlla la gis ngeen léegi nag sama feuille de route laa leen bëgg a wax maanaam ni ma bëgg a doxalee en tant que ministre man jàppee ma sama bopp lu dul ni ab surga laa buy liggéeyal dëkk bi jàppee ma sama bopp ni maa leen gën a mag ma xam mu nekk seen kaw li ma bëgg ci yéen ngeen dimbali ma yéen waa dëkk bi ba lii ñu ma dénk ma mën cee dimbalanteeg yéen ba mën a wéyal liggéey bi ci ni mu gën a rafet xam ngeen aw yoon wala yeneen yoon sax yoo xam ni misra mi mi ngi dëgg ma nag at moo xam ni atum bekkoor la juróom-ñaari ati bekkoor waaye yeneen juróom-ñaari atu naataange léegi nag maa ngi fasante ak yéen kóllëre bu fekkee ni jiw yi ji ngeen ko kon na ngeen dana daal di jib bi daal di sax kon lu ngeen man ci ji rek na ngeen ko def baykat yi nga ëpp lu ñuy bay nag ñoom toujours bu ñu bayee ñooy ëpp lu ñuy góob lu jamonoy dem ñuy gën a bay rek danañ dem ba am ay tool yoo xam ne buur dana leen ko jox man xam naa ni ñii ñëpp ñi ngi topp sa ginnaaw waaye nag maa ngi leen di dégg nag pour mën a waxtaan ak yow ci loolu waaye léegi yéen li ngeen wax yéen buur état bi bu fekkee nag jox nañ leen jiw bi est-ce que du ngeen ko jaay lu gën a cher nee na pour lu jëm ci côté boobu moom ku ci loolu ci yéen lay dellu rek ñëpp ñi nga xam ay fonctionnaire lañ nag ñoom dañuy fexe ba jox leen te duñu bañ a yàq ku ci nekk nag dañ lay jox li nga xam moo tolloog li nga war a bay li nga soxla ci jiw tamit dañ la koy jox bu ko defee nag lu ci génn nag ngeen seetlu ngeen ci jox buur bi état bi bu fekkee nag man ngeen ca mën a àtte kon yii ngeen di tëralin yi kon nit ñi kay mooy dañ leen war a topp rek nee na ko nit ñi dañoo war a topp ndigal léegi nag lépp lu état bi tëral dañ ko war a topp ngir ñu mën a am njëriñ ci loolu
وإن لم يعلموا bu fekkee ñi nga xam ne ay yàq la ñoom duñ faale dara ويكترثوا léegi bu dee loolu ngeen wax mën nañ koo dénk ndax danañ ko fan lañ koy dénk في القريب العاجل mu ni lépp luy jumtukaay loo xam ne danañu mën a dimbali pour ñu mën a jaamaarloo loolu nga xam ni mooy atum bekkoor mi danañ ko def kon ni ñuy def mooy wut ay magasin lépp loo xam ne nag jox nañ la ko ci wàllu dos yi nga war a koo bay sa sàggan ba la nga ko war a jiyee ko noonu kon yow état du la delluwaat du la joxaat dara na ngeen xam ni baykat yi lañ doon denc ca bas yi léegi nag état dana jël benn décision ci ñoom mooy da leen defal sécurité dana leen sécuriser seen kii boobu lépp loo xam ne am nañ ko ci rek état dana leen ko dencal diirub juróom-ñaari at yi nga xam ni at yi naataange la bu atu bekk yi ñëwee mu mën a oyof kon dégg na leen gis ngeen ni mu leen waxal danañ leen jox ay jiw waaye na ngeen nee na leen ay sabotage la waaye nit ñi nan la ñuy mën a boolee basi bi maanaam dugub ji jox leen ko pour loolu mooy lan mu ne nag loolu li tax état bëgg ko mooy pour soxal gi war a yomb léegi dañoo bëgg dëkk bu nekk nag ñu jox la li ngay soxla ci jiwu nga féete foofu bu ko defee nga mën koo ji foofu nee na ko daa mel ni wax waa ji dégg na ko de nee na ko jël nañ ay xalaat ak ay doxalin yu yaatu pour seet nan la ñuy jaamaarloog ne bekkoor bi waaye tamit loolu danañ ko informer nit ñi ku ci nekk da nga ciy jot la nga ca war a xam waaye tamit ku ci nekk état jël la nga xam mooy jiwu andil la ko dootoo déplacé su ngeen mbokk yi programme état lay tëral nag ak ku ñu dénk responsabilité kon baykat yi fi mu nekk nii gis nga kontaan nañ allahu akbar kon gis nga déglu na ay laaj nañ laaja tontu na ko ndaxte waa ji njëkk a laaj nee na ko nan la ñu mën a dajale jiwu bi jox leen ko ginnaaw bu ñu bayee ba pare ñu jox leen ko loolu mu ni loolu jaay doole la bu ñu ko déedéet loolu day nekk benn sécurité boo xam ne état da leen koy dencal bu ngeen demee ba li ngeen bayoon jeex état delloo leen ko te daalika tamit état dana leen pareel aw jiwu bu baax boo xam dana leen ko jox ku ci nekk nag ñu daggal leen ay tool ku ci ëpp loo bay rek état dana la neexal ceet ku ci ëpp loo bay tamit ñu gis ne li ngay bay moo gën a bari état dana jël ay tool dollee la ko ngir sa mbay gën a yaatu danañu def tamit li nga xam ni mooy ay grenier mooy ay sàq mooy anabir yoo xam ne danañ ko tabax yoo xam ne li ñu bàyyi ci juróom-ñaari at yu njëkk yi lépp duñ ko lekk waaye fa la ñuy denc loola nee na waaye ñun lu tax demuñu waxtaan ak Yuzarsif gis ngeen kooku mooy Kalimama ak Zuleyxa nee na joxul woon ndigal ci loolu nag man de yaakaar naa ne Yuzarsif soxla wut a waxtaan ak yow kon yooyu la boo demoon gis ko looy wax ak moom am da ngaa jàpp ni da nga bëgg a waxtaan ak moom ci wàllu mbëggeel ak yooyu wala li nga ko gisu ay ati at loolu nga bëgg a waxtaan ak moom ndeysaan bëgg naa jot ci waaye jafe na nag waaye gis ngeen ni màggate ndeysaan waaye Malick ba tey Ibnu Zahar mi ngi noonu mbokk yi kuy wër ku am kóllëre jàppal Malick mi ngi noonu ba mu yëgee nii jaay na mbokkam dafa daal di fas yéene toog ci dëkk bi ñaar ba kere mu gisaat Yuusuf def na fi ñaari fukki at yoo xam ni mi ngi ci tumuranke mi ngi ci sonn waaye gars yi ñu ngi ciy pexe ba tey de man xam naa ne Yuzarsif ñëpp danañ topp ci ginnaawam pour bay dëkk bi nee na xale la boo amul expérience xamul dara gis nga lii ak néew doole rek lay indil état bi xam nga li buur bi moom bu fekkee daf koy séddale noonu dana dem ba buur man état dootul am dara nee na ko li ma ci gën a métti mooy too leen amoon ñun église bi dana ko nangu bu dee mbir mi noonu la amee moom li gën daal mooy ñu jàkkaarloo Yuzarsif fexe ba gàllankoor ko ci wàllu mbay mi léegi li ñu war a fexe mooy fexe ba dooleem du am doole daal ñu fexe ba néewal ko doole loolu la ñuy def bu ñu defee ndànk góorgóorlu ci liggéey bi danañ fexe ba daaneel Yuzarsif nañ def ndànk rek te dem ak xel ak xalaat ñoom ndeysaan Yuzarsif jàppewul kenn noonu waaye ñii de moom léegi nañ seet ñaar ñoo xam ni mën nañoo am ak ñoom cofeel ci biir palais bi mooy Horin Hop nga xam ne mooy jiite armée bi ñaareel bi mooy soxna si nga xam ne moo nekkoon jabaru buur bi tey di yaayu buur bi nee na ko nag nañ seet nan la ñuy def ba àgg ci ñoom Horin Hop nañ waxtaan ak moom ak soxna si bu ko defee bu ñu jógee daaneel Yuzarsif ci ñooñu lañ mën a jaar mooy yaayu buur bi ak ki nga xam ne mooy Horin Hop ca général bi nga xam ni moo jiite armée bi gis ngeen mbokk yi foofu lañ bëgg a jaar pour daaneel état
mbokk yi ñoo nekkoon ci kaso bi léegi bàyyi nañ leen gis nañ Binarus lu ngeen fi def yéen لقد تحررنا. Yuzarsif dana gis ak yéen حسنا علمت xam naa ne yéen léegi bàyyi nañ leen أعلم أنكم léegi da ngeen bëgg gis ak Yuzarsif waaw waaw جئتم للقاء يوزرسيف kon bu leen jàpp اسمعوني xaar leen fii ma dellu jéem a gis ak moom ah mbokk yi gis na kooku de انتظروا حسنا. waaye yow ana nga yow yow Yuzarsif daf lay wër yow tamit mi ngi lay laaj rek جناب يوزرسيف يبحث عنك man lay wër waaw waaw xanaa du yaay Malik ibnu Zahar أجل ألست مالك؟ man maay Malik man maay Malik ibnu Zahar مالك بن زعر léegi xaar ma ñëw bu ko defee ma dem wax ko Yuzarsif dinaa del si léegi سأعود قريبا ah mbokk yi daa mel ni kon Malik am na xéewal de dañ naan loo muñ rek muñ fekk loo muñ ci yàlla tax résultat ba dana feeñ mbokk yi Malik gis ngeen doxu mbokk nit ñi ne war nañ koo jàng foofu doxu mbokk mu jaral la ñaar fukki at ba nga gis nga sa mbokk ndax kilifa gi da nga ma yegg si هل يأذن لي علي المقام؟ lu xew ماذا حصل؟ ñi ñu tëjoon ca kaso ba ñëw nañ dañoo bëgg a gis ak yow ndax may nga leen digal pour ñu dugg si هل تأذن لهم بالدخول؟ kon ñëw nañ ñoom ñëpp إذا جاءوا أخيرا. waaw waaw ñëw nañ ñëw طبعا. neen la ci gën a neex sax mooy بالمناسبة Malik ibnu Zahar mi ngi lay laaj وجدت allahu ابن akbar زعر أيضا anamu ah ma nga teeweetu kas ñeen tëjoon ca kaso ba de أيضا مع ma nga fa السجناء بانتظار لقاء xoolal Yusuf yi dootuma leen woo ñu ñëw waaye man maay dem fekk أنا leen سوف أذهب allahu akbar للقائهم بنفسي. gis ngeen mbokk moom tamit jóg na ak mbokk ni mu foore gis nga dañ leen mën nga leen a may ñu dugg si waaye bañ nekk ko Malik ca la bokk mu ni kon léegi ñoom man maa leen di fekk waaye du ñoom ñoomay fekk kilifa la gaa yeeg noonu ndeysaan ñooñu lañu bokkoon tëjandoo leen ca kaso ba ñoom Yuzarsif mbokk yi ñuy waxoon naa leen ay technicien ak i borom xam-xam yi ñu ngi ci biir yéen lu ngeen di def fii aywa yàlla na Yuzarsif dund waay yàlla na jàmm wàcc yàlla wàcc ci yéen ngeen شاكرون لك لسعيك في خلاصنا ay waay ak ma leen a soppoon te bëggoon leen a gis كم اشتقت noonu laa leen nammee woon ñun Yuzarsif ñoo gën a namm fuuf إليك يا نبي الله. mbokk yi ñi ay ingénieur ak ay technicien ak ay entrepreneur yu mag a ci nekk ay borom xam-xam lañ leen waxoon ni ñu bëri lañ leen a tëjoon fekk tëj giñ leen tëjoon teguwul ci yoon gis ngeen góor googu bañ ko laajee lu tax ñu tëj la dafa wax ni waa église bi ñoo nangu woon sama jabar ah bëgg a tëdd ak moom ma dem di leen ko sàkku di ko nanguwaat ñu daal may boore buur bi tëj ma ba tey xamatuma sama jaboot ci ndilal lañ nekk kon yàgg nañoo tooñ waaye Yusuf mi ngi noonu jàkkaarloog Malik nekk ku dal ndaxte xayba bi nekk ci moom gis ngeen ko ak dal rek la wane foofu mbokk yi gis ngeen kon Yusuf jox ne feuille de route am kon képp ku ñu dénk am réew wala ñu dénk la ab dëkk wala nga nekk ministre war ngaa joxe feuille de route bu leer maanaam saw doxalin te ñëpp tey li Yusuf joxe gërëm nañ ko ànd nañ ci ak moom te li koy diriger rek pour mu àgg mooy ragal yàlla bépp poste responsabilité bu ñu dénk boo ragaleel yàlla rek réew ma mën naa dox dëkk ba mën naa dox waaye pàccoo moom baaxul. ماذا تفعل أنت هنا؟ lan moo tax nga mel nii ولما أنت بهذه الحال؟ man la mën a yonent yàlla bi man maay sa xarit sa mbokk man maay Malik may xam ni maa gàttañ lu woon maa doon wut alal li la tegoon yëpp ci kaso man maa la ko tegoon ndax maa la jëndoon jaay la ماذا تقول؟ ndax est-ce que melokaan yi niru na melokaan ku nekk ci kaso Malik dalal sa xel كلا بفضل الله أنت تهتك الأشراف ku la gis xam ne ci ñu tedd nga bokk بل أنا من هو waaye man maa ñaawal ba ma la jaayee ñaar fukki at منذ 20 سنة وأنا لم ba tey génnatuma woon dëkk bi تطيب أبدا mënatuma woon wëlbatiku sama xol di jàkkaarloog yow ne bul wax loolu waay Malik لما فعلت ذلك؟ man dama yaakaar ni depuis ba nga ma jaayee si nga ñibbiwaat dellu dëkk ba بهدف التجارة. yàlla na ma yàlla jégal ci coono bii ma la teg yow Malik allahu akbar mbokk yi xool leen yëg-yëg yi waaye mu ni boobu ba léegi ba ma la jaayee ba léegi maa ngi rëccu ci jaay gi ma jaay yonent bi yàlla bi waaye paas boobu passé na fàtte ko بهذا السوء. yow da nga doon jaay Yusuf قمت ببيع far يوسف ونلت yàlla jox dafa la xéewal Yusuf وإنما أنا وقعت man jaay gi nga ma jaay moo ma dimbali parce que moo tax ma àgg place bii ma àgg tey kon man nga dimbali man des naa fi ñaar fukki at di la xaar pour jotaat ci yow man duma la bàyyi ba mukk yow Yuzarsif yow amaloo ma benn bor yow Malik cey ndeysaan waaye li ma bëgg mooy nga dimbali ma ci liggéey bi nag waaw nga nekk sama wet di ma jàppale ci liggéey bi yéen ñëpp ñi ma nekkaloon ci kaso bi soxla naa leen sama wet pour liggéey
نحن إنما جئنا لنكون nee na ko loo bëgg rek ñu defar la ko fekk yaa ngi fi li nga bëgg la ñuy def yow Yuzarsif جناب يوزرسيف soo ñu joxee ndigal إن أذنت لنا dañoo bëgg daal foo nekk ñu nekk fa معك وإلى جانبك ñun mbir mi sax bett nañu ñun waaye nag lépp lu ñu mën danañ ko def نبذل جهدنا بألا نكون عبئا عليك yow daal li ñu bëgg mooy digal ñu rek digal ñu yaay joxe ndigal ñun ñuy wéyal li nga bëgg allahu akbar ci dogalu yàlla xam leen ni man soxla naa leen yéen laa gën a soxla sax pour liggéey ak yéen te it nekk gi ma nekkoon ak yéen ci kaso taxoon na li ko waraloon rek mooy bis bi ñu dajawaat kon li nga xam ne mooy saytu luy doxal réew mi ci laa leen soxla pour ngeen ñëw waaw mais suñu yére yi mën nañu ko duggee ci pale bi suñu yére yi ñu jógee ci kaso bi mën nañu dugg ci pale bi mu ni man xooluma yére yi li ci seen xol laay xool ndax xam naa leen ku ci nekk xam naa sa xol mu ni li apparence la rek c'est-à-dire li ñuy wax apparence est un peu trompeuse ah maanaam mazhar bi nekk ci kaw lii feeñ ci kaw yenn saa yi mu trompé nit moo tax mu ni xooluma seen yére yi waaye seen xol laa xool li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax inna allaha la yanzuru ila suwarikum wa ajsamikum